jërëjëf Nabou dem rek nga bëgg a tas jàngi ah waaw dëgg la waaw kontaan nañu sëñ Babacar ñu ngi jéggalu bu baax Mouhamed Diallo dégg nañu bu baax a baax a baax yal na yàlla fay leen yiw coono yi ngeen daj ba ñëw fii yal na yàlla fay leen xam naa ne fii laa leen ko waxee ngeen départ ñëw te loolu dëgg-dëgg yëg-yëg la rek waaw yëg-yëg la rek yal na yàlla barkeel sama gars yi ñoom noonu lañ koy àndee at mu nekk yal na yàlla dolli sutura ak tawféex ab góor gi moo yoroon micro bi mais mu nga ca téléphone bi woon moo tax xam naa ñu def ñaan rek incha allah ñaan yàlla fekk déwén. Mansour balaa ngay ñaan ñu sant Khalifa ak Mouhamed Diallo mi lii ñu def ndawul dara wallahi Khalifa ñu ngi koy ziar ñu ngi ziar Khalifa Thioub mu nga ba Canada waaye ah xilaas waaye nañ xilaas léegi ah waaw kii rek Mansour nee na nga yónnee xilaas bi nga yónnee waaw te nga xilaas bi waaw kay Thioub jox na ko papa alhamdulilah ah nee na nga wax ñaata nga envoyé papa Mansour a ko wax de mu ngi nii man damay bañ may wax ñuy defe ne man maa wax fekk dañ maa wax loo gars yi dañ may dugal ba pare na dem si biti bu ko defee layti ñu ngi sant jotaay bi yëpp sant Khalifa ak Mouhamed Diallo grand frère lii ñu def tuutiwul de wallahi alazim fii bëri na kilifa yu bari yoo xam ne bu ñu demee jotaay fekk ñi nit ñëpp ñu découragé lu ñu waroon wax ci yonent bi dañ koy bàyyi waaye lii day wane ne ku dañoo am cër ci Seydina Muhammad te sànq bi ñuy tijji dafa am lu ñu ñaanoon yàlla mooy sunu jotaay bi balaa ñu fiy jóg yàlla na yonent bi dugg ci sunu biir sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu ibbee woon te loolu wax dëgg yàlla ñun jotaay bi nii mu jeexee am nañ yaqin ne yonent bi dugg nañ sunu biir Seydina Muhammad kenn du ko tudd ñaari yoon te du ak sa kanam waaw loolu déedéet woy nañ ba pare kii ma doon woon nii Mouhamed Mbaye la tudd xam ngeen ko wala Arafat mu ngi toxu fii léegi xam naa dafa dégg way yi mu ngi toxu fii ci ginnaaw mu woo ma nag di wane cofeelam ak lii ñuy def nii bég gi mu ci bég loolu la ma doon wax sànq nii moom dafa bëgg Seyd Ahmed Tidiane ba ndeysaan waaw loolu moo ci ne te lii mbaax la waaye ñu sant rek sunu gaay yi bu baax ndax lii ñuy def nii waaw lii mooy mbir mi lii mooy affaire bi tarbiya bi lii gëse la yonent bi pour nga jariñu ci moom da ngay toog sa biir néeg di ko tagg sans mbooloo mu yëg nga yëg ne yow yaa ngi tëbb ci leeru yonent bi ndax bu dee tànt yi li ci xew moom ñëpp xam nañ ko li xew ci tànt yi ñëpp xam nañ ko saa ngay way sa xel nekk ci leneen wala ngay xool nit mu perturbé la ba yow di nga war a teewloo doo ko teewlu waaye way yi ku fi toog am nga loo yëg ci Seydina Muhammad te loolu rek moo doon bit bi nag dëgg yàlla ñu sant Khalifa bu baax sant Mouhamed Diallo ñun ñii ñoo bokk lépp yàlla seede na ko fu nu jëm ci àddina bi ñooy ànd te ci lii rek la ñuy ànd dajee gu ñu jël oto na ñu ngi dem ji feneen foo xam ne dañ fay def loo xam ne yàlla gërëmu ko fu ñu soloo jóg dem lii rek mënu yëkkati tagg ji yonent bi suñ ñëwee toog suñuy kër buñ ko booleeg tarbiye bi ak liggéey bi nga xam ne moom la ñuy sàkku di ko def muy commerce moom mu ngi ci commerce bi man maa ngi ci mais nag benn waaye dana ma waa dëkk bi ñu demee ma ne ko man de koor gi dama daan jaay kurus rek koor gi dama daan jaay kurus ba naaw mais kooru ren gii gisuma kenn ku ne ma sëñ bi kurus bi ñaata la ma xam ne réew mi kon la alaaj Malick Ba waxoon rek réew mi dafa nekk ci crise waaye dëgg la walaay ndeysaan doo ko jàppee kenn laay ne sëñ Samba Touré daa am ku ñu coow ne ko ñaana ma tijjeem mu ne ko tëjuwoo de réew mi moo tëju waxam la de xam naa ko bu baax waxam la yàlla barkeel wallaay ndeysaan wali wu yàlla pire de sëñ Samba Touré de moom xakim la ndeysaan sëñ Mansour a ko yar tarbiyee ko teg ko sanc ba réew mi tëju loolu kenn mënu ci dara gaa yi lu ne def nañ ko ñoom Mansour a ngi nii mbooleem ki mi yaawu sahaada yëpp génn nañ ko bàcc nañ ba sonn affaire yi ne keng rek
waaye yàlla moom yàlla dafa tedd yàlla daa baax ñu ziyaara ñëpp rek ndokkeelaat ñëpp ci weer wi waaye lu mu tëju yàllaa ngi suturaal gaa yi de gaa yi ngi joxe dépense dëgg la de ñu ngi añ ñu ngi reer ñu ngi ndékki léegi sax ñu toftal ci njogo daal waaye yàlla moom yàlla du seetaan jaamam mukk walaay ndeysaan te yii yëpp nag jaar-jaar rek la ñun gëm nañu ne réew mi dana neexi ji ba jaaxal ñu ndax mettit fu mu am rek liy ñëw ci ginnaaw bànneex lay doon moo tax nitu yàlla di wax ne yenn saa ngi nit nattu ay nattu yu bari dal ko mu jóge ci nattu yi rek yàlla jox ko xéewal gu bare bari loolu moom noonu la àdduna bi ma sa doxee ñaan yàlla def tawféex ñaanal soxna Faatu yàlla yokk ko yàlla dafa dëgëral ko yàlla sàmm ko lii at mu jot mu koy gën di mën te yàlla di ko jox xéewal gu bare bari ñaanal borom këram ñaanal ko ñu sant ko bu baax ndax soxna lu mu mën borom këram moo ko jàppale fa tabaarakallaahu ñu ñaanal ko yàlla guddal fanam ñaanal ko fa mu ne ca bitim réew demam bii muy waaje dellu nii yàlla na ko fa yàlla defal te jéeku boo xam ne bu rëy loo daan dem bitim réew muy neex yàlla na bii dàq yëpp bii nii daal boo àggee yàlla na tubaab bi songale rek di yëkkati seeni million di la ko jox sëriñ bi yaa may dégg imam yàlla ñaanal de xaaj Maxtaar yow la ñaanal déggoo ma naan fàtki ne lu mën yow mii yaa tax mu mën ko yàlla sedd na ko jigéen dafa faible waaye bu demee ba dëgër am ci moom muy def dara sag di am rek borom këramam moo ko dimbali te ñun loolu amuñu benn sikk ñu ñaanal la yéen ñaar seen diggante yàlla gën ko dëgëral yàlla defal leen tawféex ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala sa dem bii ngay delluwaat bitim réew yàlla bu mu yem ak benn dem boo taxawee waaw Faatu na ñëw waaw li may wax dafa am solo da nga war a dégg léegi moom mii ñun ñii ñëpp dañ koy baalu xàq ndaxte neexul nga nekk bitim réew sa soxna nekk fii des fois faat ki ne woo xaaj Maxtaar wala Maxtaar woo ko fekk ñun ñii ñoo nekk yàlla bu mu doon préetu burdu nag ñuy waajal gàmm Maxtaar instant yooyu dañuy bàyyi farki ne rek ñu nag farku ne ci daral yi ñu nag farki ne fépp ba gàmm gi paase nit bu amul confiance ci soxnaam am na yoo xam ne du ko def waaye Matar ñu ngi koy ñaanal yàlla lim mën benn yàlla na romb fukk nag yàlla na ko yàlla jubbaale ak soxnaam Fatou Kiné ci barke Seydina Muhammad am na loo xam ne ñeme ñu ko fii ne bu nu wéetee xaasi Maxtaar ñu ñaanal ko moom déedéet wax naa ko démb xam nga da nga ko ragal yow démb ñoo bokk oto si kanamu Maxtaar laa ko waxe ñun lu ma ciy fekk xanaa ne ma sama noonu la rek loolu kese waaw dafa ma ragal waaw parce que nag ñun dañuy ànd ak ay yëf ba avant ma koy wax am na baat yu ma jàng moo la daf ma doon xool rek loxoom jubul dara jugul waaw ne Matar dem sëñ Maasu mbaj la ma dóor fii dama nekk yàlla boo am wujju abadan mu ne bul wax waxu wëjj kër sëñ Maasu wallaay ndeysaan waaw lii nag yiw la lii jaroon nañ ñu daje wallaay kaf beeg ree bi rek sànq dama dugg ci tata kii bi kii bi teer bi wallaay lu ma mësul def teer bi dama daan dugg rek yor sama kurus teer bi pas teere waaw yàlla na yàlla may teere ñun ñëpp bu ko defee ma dugg ndeysaan commencé rek di bégal ngeen ci teer bi te loolu man mosuma ko def mais weeru koor dañ na loo def rek ci mbaax yàlla ful ko ma taxaw rek ne gis nga li gën a metti mooy woor ba ngoon jot gis nga bu la nit dëggee rek sa xaal dafay gaaw a yéeg ku woor ba 6 heures jot noonu da ngay énervé waaw neer yëpp ay jóg bu la nit dëggee sax bu yeexee wax ma baal ma rek nga indi ko histoire ma ne leen xoolal borom kër yi dañ toog naan sonn dama jënd ji mburu waay
indi kafe gi fii waay parce que boobu waa neer yëpp lompañ na wallaay sidit yi dee na fa tabaarakallaahu nga gis ñëpp day sant kontaan soulagé wu ñuy wax ñuy reetaan man leen koor li ci dàq mooy or ba ngoon jot nga dogo bu normal loolu nag yàlla moo nu ko defal te dogo bu dal te loolu nag yiw la wax dëgg yàlla ñu ñaan Hadj Matar demaat gi ngay demaat bitim réew laa wax sànq yàlla nga teg sa tànk foofu rek yàlla ibbil la buntu xéewal yu rëy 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 yàlla na yàlla noot tubaab bi yëpp ñuy yëkkati ay millions yu bari di la ko jox lii ñu lay ñaanal ñu ngi koy ñaan ci sunu biir xol yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad ndax yow boo yokkoo faatu yokk te bu faatu yokkoo ñun ñu yokk ndax wax dëgg yàlla moom lu mu am joxe ko yàlla sedd na ko faatu day joxe sax ba dende kenn nekk loo yor sa Orange Money wala sa biir transféré ma ko su ma àggee kër ga yónnee la dara ngir jox ko teralee ko nit loolu nag mbaax la su ko neexoon mu jël alalam di xool ñu mu ciy jox ak ñu mu ci dul jox te loolu nag wax dëgg yàlla mën nañ ko seede ci moom faatu xol bi dara new ci boo ko xamul sax mën nga jàpp ne kii dafa yéeg foo xam ne àggu fa mais moom yëgul dara ci àddina moom daal moom nit simple la macha allahu taala yàlla na yàlla lafal ko cat lu mu dugg lu ne mbaax rek man fàttali ne dama ko xool ba yàgg xool ko ne kii yàlla bindaatul ku mel ni si àddina waaw gis nga xool ko moom boo koy ñaanal waaw moom yàgg nañu bi may xam ak moom mbay ñaam sama frère moo ma ko présenté boobu ñu ngi dëkk fële Fass ma ànd ak mu ne mu mbay ñaa wax ko samay wax rek mu ne mbay ñaa bal ma rek nga ànd fee Pape Góor gi ma xam ko ndeysaan mbay ñaa indi ma fa mu ñëw mu ne ma yow nettali ma sa histoire bi ma mbay nettali ba fa di ma reetaan de moom te loolu histoire d'amour la mu ma ciy ree rek ma am ci échec bu may ree kontaan si rek na ma nag man dang ma neex ndeysaan wax lu ne ma wax ko mais xam nga boo bëgg léegi nag bàyyiwuma wax dëgg yàlla bàyyiwul waa daara ci daan nañu déplacé wu doon mbooloo ñëw këram mu teral ñu ñaanal ko yàlla defal ko tawfeex faatu lii nga def ñu ngi lay ñaanal ci sunu biir xol yal na yàlla barkeel ñaan gi lii ngay def at mu jot yal na yàlla dooleel la gën la dooleel nga koy mën ba mën sax lu raw leneen yal na yàlla dem ba may la teraanga joo xam ne ku fi ñëw di nga gaare ay oto yu bari kuy ñibbi nga ne ko duggal si biir mu yóbbu la wala moom laa wax léegi nee naa loo mën Xaaji Maxtaar bi moo tax nga mën ko moo la jàppale ci biir ak ci biti ñu ñaanal ko nag nee naa ko sa dem bii yàlla nga àgg yàlla ibbi mbooleem buntu xéewal yëpp tekk ci sa loxo bi xam naa ne boo yokkoo faatu yokk te bu faatu yokkoo ñun ñu yokk ñëpp yokk lii nag action daara ji seedeel nañ la ko ñëpp seedeel nañ la ko daayira yi sa soppe yi sa xarit yi sa doomu ndey ngi nii colcarisé yéen ñaar du ngeen 1 2 moom benn 1 ngeen moom mu doon sama xarit moom ndeysaan démb rek lañ lay jëw démb di wax sa tubaabe si say air ni nga koy demmeeg yëpp démb rek lañ lay jëw tey nga ñëw toog nii ñëpp dem nañ nag ñëpp dem nañ moom mu des fii lii mooy xarit ñun tamit bu ñëpp demee ñun ñoo fiy des ndax lii mooy xarit lii lañu séq ak yow lu nu am yaa fay njëkk yaa fay mujj loolu nag kon bu sa bis melee nii sànq bi ñoom xalifa taxawee fii waxtaan nañ ci yonent bi te xooluñu kenn alhamdulilah rabbi tàmbalikat tey rek mbaax kenn du ko wax rek bàyyi danga koy tàmbalikat ma xam ne dëgg la jërëjëf yal na yàlla barkeel su ko defee kon sant nañu faatu sant borom këram sant ñëpp wax naa ko démb Matar ñaanal nañ ko ñaanu xaas waaw wax naa ko démb ci oto bi yàlla na ko yàlla mayar ku baax ku mel ni yow déedéet dama koy fekkee man ku ma mas a ñaanal ak dee nag taxaw naa sa dëj waaye la doon ci suuf si kon tuub ko balaa muy kii yàlla yàlla barkeel kon su ko defee Mansour aja alxaj sa sembet mooy sunu mag. mbokk yi ñu ngi taxaw ak Pape Gorgui Diop ki nga xamante ni xarit la ci Fatou Kiné tey nag ñi ñëw fii nga xamante ni mooy kër Fatou Kiné doon fi def ndogu yu am solo macha allah cheikh bi sa diggante ak Fatou Kiné nu mu demee noonu. imam salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax yaa ngi ma laaj ci ku baax ku tedd muy Adja Fatou Kiné lii muy def
at yu bare ngi ni mu koy def daanaka ci suuf la ko daan defee ci salle bi dem na ba léegi àdduna bi yëpp di fi daje di def muy def ndogu di teral jaami yàlla yi te yàlla di wax ne képp rek ku jël benn tàndarma jox ko jaamu yàlla mu dogee ko sa yiw boobu boo ko doon natt ci diggante àdduna ak àllaaxira xamoon nu mu toll. kon lii mu def yombul dajale fi ay taali bi nag ñu sell ay jànkatu alxuraan ñuy tagg yonent bi ay nit yu baax daayira yeeg yëpp ñu ñëw fi mu di leen teral jox leen ñu lekk ba suur te loolu ku baaxul mënoo ko. Faatu ku baax la nit ku honnête la nit ku yaru la ni nga koy gisee nii moom boo koy xool gisoo amul benn problème mu àdduna walaay ndeysaan ku ne mën na def ak moom ku mu gis tey mën na la dugg mën na xamanteeg yow mën na jëflanteeg yow loolu yëpp nag mbaaxam la su ko neexoon mu téye boppam su ko neexoon mu fas kanamam def li xale jigéen di def waaye yàlla may na ko teraanga mu wàcc boppam teewul ku mu war a jëflanteel mu ngi jëflanteeg yow ku mu gis ba gën a xamanteeg yow te si ku baax nag laa wax de ku baax ku mu gis ku yëngatu ci diine rek ba gën a xamanteeg yow loolu nag mbaax la lii muy def yombul bu fekkee ne tey mën naa wax ne dara mënu ko jaaxal ndax waajuram daan na ma nettali ne daan na leen yóbbu ci kanamu sëñ Maasu borom daara ji boobu mooy xalifa Seydi Ahmed Tidiane mu leen di ñaanal kon ku daan dem ci jotaay yu mel noonu defe naa ne kenn mënatul rëy ci sa bët waaye moo xam ne dara new fi lu dul oyof ak baax te ay waajuram ci loolu lañ ko yar mu teg tànkam foofu tey ay waajuram a ngi nii boo leen ba nga dugg ci kër gi ba génn duñu lijjanti sax loo fi doon def ndax seen mbaax waaye Faatu moom mooy jëflanteeg ñëpp ku ne nag amante na nag moom tàggkat yonent yëpp ak ñiy wax ci yonent bi fexe na ba amanteeg ñoom lii at mu jot mu woote ko fi ñu ñaanal ko yàlla fal ko cet te teraangam di gën a yokku nag mu koy gën a def ñu koy fekkee di ko jàppale muy jigéen ju tedd loolu nit nag alaajab di li mu waxoon rek nit moom loo ko laaj ci nit su ne la diw ku baax la rek fa la fi yem ndax lu mu mën a def ci àddina buñ ne diw ku baax la rek mooy terminus bi te Faatu nit ku baax la Faatu du mer man bu ma ko xamee léegi yàgg na mais mosuma gis mu mer lu ko waaye wax mu kontaan yàlla seede na ko kon kooku jikko ji nekk ci moom jikko ju tedd la yal na yàlla fal ko cet yàlla àggale yoonam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërë ngeen jëf Pape Gora lañ amoon interview moom tamit mbokk ci kilifa gi xamante ne ni ñoom it dañuy taxawu bés bi taxaw boo xam ne lu am solo la kooku nag mooy Pape Gora di jàngkat bu mag a mag waaw di tàggkatu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi lay nuyu baax di la ziar mas nañoo jëjee ca njangal ndeysaan yéen tabarakallah am xalifa ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di ziar mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo daane léegi di ñaan yàlla la maam alxaaji Abdou Aziz ñaanoon ci tagg yonent bi yépp yal na ko yàlla def ci yéen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii nag moom dafa tudd waa Jolof léegi te man waa Jolof ñooy samay sëriñ waa ngeet gu maam Góor Saane ñan ay surtout maam Góor Saane ñoo ma jàngal macha allah kon ñu ngi ñaan ci seen barke yal na yàlla defal leen jàmm waaye micro bi nag fi ngeen ma ko joxe dafa mel ni fa ñu joxe woon golo xaaliya waaw golo dafa tàmm yàqal góor gi ci toolam waaw moom golo nga dafa miin a yàqu moom saawu fa tabaarakallaahu góor gi bayee xaal ba yaakaar ni noonu la rek golo day xool fa gën a baax ci xaal ja mu dem yàq góor gi xool ko ba am ci pexe ni kii daal pexe mooy mu ut ay xaj dugal ko ci saako takk ba mu baax mu nax golo ni ko dama bëgg tey bul yàq danaa la seetal xaal ji gën ci xaal ji ma defal la ko ci saako jox la ko yóbbu golo ni ko boobu ma ci gënal ndax yow mi bay xaal yaa ma gën a xam xaal boo ma ko joxee nag danaa fexe bu ut fu amul weñ ma lekk ko fa golo jël xaal yi góor gi ni kay mën naa la jox saret nga teg ci xaal ji ba fu la soob
góor gi jël sareet bi teg ci saako bi golo yéeg góor gi ni ko dàqal ba fu sa sareet bi soob la rek nga wàcc mu dàq ba dugg ci benn àllu kerte ndeng boo xam ne dara amu fa du garab du tund du dara golo wàccee saako bi tijji xaj yi ni ko xujj golo ni yéen jaaxul leen ma yéen xaj yi jaaxul leen ma de fi ma leen tekkee moo ma jaaxal waaw waaye ñu nit fi ñu joxe micro bi moo ñu jaaxal ndax xam nañ ni li ñu wër yëpp ay boroom xam-xam lañ macha allah yàlla def nag seen sëriñ yéen ñëpp mooy suñu sëriñu sëriñ Cheikh El Hadji Mansour Sy Balxaw ñun ki ñuy tarbi wala ki ñuy tarbiya kooku lañ ko tuddee Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour Sy Jamil baayam ba Cheikh Seydou Mansour Sy Cheikh Seydou Mouhamadou Moussa Sy Jamil El Hadji Mansour moo ko yar moo ko jàngal moo ko yar moo ko tarbiya moo ko xamal turu yàlla defar ko fa tabarakallah doy na rek ci defar gi mu ko defar ba ñu demee mbay dëkk wala mbay dee kër paate xewe seen dex ga ak la fa xew yépp alxaaji Mansour ni ko Moustapha dama bëgg nga dugg ci dex gi uti ndox mu dugg ca dex ga te dex ga nit sañu fa woon a dugg mu dugg tànqal gaaya mu àndoon ñu root indi ci barke Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour Balxaw bi kon ñun ñëpp ñoo bokk naanu waaye ndax sa sëriñu sëriñ sa sëriñ la kon ñun ñëpp tey ñoo bokk kuñ fi dajale Fatou Kiné mii nag moom itam tax ñu daje ñu bokk Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour Jamil fa tabarakallahu la boroom daara yi waxoon ca baayam wala garwa anilna humaman ka Mustafa fa waliduhu baytul wilayati asrafa boroom daara yi dafa waxoon ñun waa Siyeen wala garwa jombul lu tax anilna ba duñu am humaman am ngënk ka Moustapha ku mel ni Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy Jamil ndax fa waliduhu baytal wilayati asrafa ni néegu wilaya bi gën a sell ci néeg yi mooy néeg ba mu juddoo muy néegu Cheikh Seydou El Hadji Malick ak néegu maam El Hadji Malick Sall Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour Sy Jamil di taawu Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy Jamil Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour moomu maam Alaaji Abdou moo ko waxoon is saliman min kulli ma taxshaa'u yow Mansour dundal te mucc ci lépp loo ragal waaye ni ko sa dund gi nag yal na la yàlla yóbbu xataa tura xalifatan lil jaddi yal na la yóbbu ba nga gis ba nga dégg ñu naan la xalifa Serigne Babacar Sy te yàlla nangu na ko yàlla def na ko mooy xalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala kon ñu ngi taasu ci barkeem di ñaanal Fatou Kiné mi yal na ko yàlla sàmm ay waajuram waajuram bu góor waajur bu baax la comme ni nga ko waxee léegi ku bëgg njaboot la waaye ku sëriñ Mansour borom daara yi di sa sëriñ boo ñemewul njaboot ñu laaj la ko boo bëggul njaboot itam ñu laaj la ko kon fa tabarakallahu ak barke mag ñooñu fi dajale ñépp yal na yàlla defal ñu bés bi mu nekk di bésu barke xanaa dañ ciy dolli barke ndax nekk na bésu barke ba pare ndax ba mu nekkee ci weeru koor la barke waaye yal na ko yàlla dolli ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ku fi ñëw ren ak aajo boo fi mën a indi bu ne bu nëbb ak bu feeñ boo wax ak moo mënta wax
yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yi bëgg a ñëw ci sa kaw te ak seegul sax yal na ko yàlla fajaale ci barke bés bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu sëriñ bi xam naa mënul woon ñàkk ñu yëkkati kàddu yi ñu ngi jéggal bu baax a baax ndax fa tabarakallah demoon nañ ba foofu di bëgg a dem yéen ñu tënk moo tax jotuñoo dem waaye ñu ngi jéggal bu baax di leen balaax di ñaan yàlla yal nañu yàlla bëggal jéggal waaw dafay xajut moo tax wallaay dafay xajul wallaay dafay xajul wallaay bu fi xajoon ñu def ko ndax ñu ngi jëm ba yéen fa tabarakallah yéen lañ jëm te dañoo bàyyi ko ci programme rek conférence dañu yéen du jóge ci conférence bi rek day gën a baax jóge fi rek daal di ñëw mat laa lañ ko waroon tëgal ndeysaan noonu la gërëm tëgal mat laa noonu la waaw tabarakallah kon bu ko defee rek mu ngi noonu ñu ngi jégal lu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh leen nuyu nag ñëpp di seetaan télé bi di ko suivre fa tabarakallahu tey nag ñu ñëwoon ci suñu benn mbokk bu tedd te baax mu jigéen ju mën góor tabarakallahu ajaratu Fatou Kiné Diagne nga xam ne at mu jot mu dajale fi taalib bi yëpp jox leen ñu lekk ba suur naan ba màndi ne nañ ko jàngal Fatiha saar fat yàlla doole ko ndimbal tey nag ñu dalal xaritam doomu ndeyam alxaaji Mansour Thiaw ñu lay laaj ci sa jigéen bi di Fatou Kiné loo xam ci moom. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Jolof 221 ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di kontaan lool ci xaaj li ma laaj ci suñu jigéen bi nga xam ne yàlla moo ñu boole bu yàgg ba tey ñuy ànd bu rafet xam naa ne wax ci moom du yomb sam papa daf daan wax ne sant ak gërëm bu yàggee cat mën na cee dugg la ngay sant ak gërëm nga def ko ñaan loolu la ñuy gën a taamu waaye li ñu wax ci moom daal mooy li ñëpp wax ci moom rek te ñu dund ko ak moom muy mbaax muy yar muy yëg nit muy am kóllëre ndax loolu lu jafe la ci jamono nga nekk jigéen yàlla boole la ak ay xarit yu góor boole la ak ay xarit yu jigéen nga téye leen te yàlla tax di jëflanteeg ñoom lii bi ñu ko dalee def yaakaar naa ne ay at la waaw at yu yàgg la te ba tey fañ daan jaar fa la ñuy jaar waaw lépp nag di sant nag borom këram Hadj Makhtar Ndiaye nga xam ni lii yëpp moom la ndax taxawaayam moo waral lii yëpp kon soxna Fatou Kiné buñ ko tudd nañu Hadj Makhtar moom nag soxna la boo xam ne yàllaa ñu boole te loolu ku ñëw ci kër gi xam nga loolu boole goo xam ni dara nekku ci lu dul yàlla googu ñu boole nag moom la ñuy àndee ba tey fu mu dégg nit di fa yegg ci yëkkatiku yéene nañu ko te ni ma ko yéenee la ko yéenee ñëpp ndax fii ni ko Pape Góor gi waxee ku nekk fii ñëw koo xalaat rek day ñëw ci kër gi te lépp yaatalam la kon li ñu nar a wax ci moom yëpp mooy ñu ñaanal ko yàlla barkeel ko yàlla defal ko jàmm yàlla sàmmal ko digganteem ak borom këram defal ko njaboot gu barkeel li ñuy def ci ndogu li tax ndax tey mën naa ni du joxe nit ñi lekk kese ndax am na loo xam ni sens la ndax wasifa nañ fi te bisu tey bii nga daje fi wasifa te wasifa liñ ci wax ku ne xam na ko innal wasifata lil qura'i aasimatun kazaka ixlimuha fi kulli buldaani nga jàng jawharatul kamal yeneen bi teew kon tey suñu goonu tey gii ndogu li mën nañ ni yonent bi teew na ci ni ngeen ko waxee sànq ndax ba ñu wasifaa yonent bi teew na bi ngeen taggee yonent bi teew na kon tey lii mbir la moo xam ne daal alal mayewu ko daraja mayewu ko mais nekk taalibe bu dëggu te wér moo koy maye te loolu nag moo am ci soxna Fatou Kiné ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla defal ko yokkute yàlla defal ko sutura defal ko borom këram ñu koy ànd incha allah at yi baree bari ba suñuy sëtaat di ko def waaw loolu daal mooy kàddu yi xam naa ne wax ci moom yombul waaye daal mën nañu wax ci moom loolu la ca des ñu soppi ko def ko ñaan yàlla na ko yàlla nangu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon Hadj Mansour jërëjëf kon dégg ngeen li Alaaji Mansour Thiaw wax ci jigéen ju tedd jooju di Fatimatu bintu tabaarakallahu kon ñu yokk ko ñaanal yàlla dëgëral ko ak borom këram yàlla doole ko sagal ak borom këram bàyyi ko ak moom waaye bàyyi ko ak sëriñam nag ak i tey boo xoolee
ñi sëñ Mansour Jamil am yëpp ñëw nañ ci ndogu bi te loolu nag day wane ne nit boo bokkeek nit sëriñ nga woote ñu bàyyi seeni activité am na ñu fi tàggoo sànq ne ñu ngi jëm ba yéen diggante yéen ak Tëngéej sori na nit ñi bu nu bàyyee seeni yitte ñëw dafa fekk ne jikkoom moo ni men nit di nga bokk ak moom sëriñ fa tabaarakallaahu nga woote mu ne ñoo diw rek a woote ñu ne waaw ñu ne waa baax na na ma ñenn ñu yóbbaale waaye ku Fatou Kiné bokkal sëriñ Mansour Jamil mu baax mi yàlla gudd faram te yokk wéram ñëw nañu ci bés bi sagal ko taaral ko ñu ñaan yàlla may ñu at yu bari ñu koy fekkee kon nag mbokk yi mu ngi noonu bés baa ngi noonu fa tabaarakallaahu Fatou daal ñu ngi koy mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu teewoon ci bés bi di leen sargal di leen ñaanal yàlla ne ren neex na li xew yàlla ñu ngi wax yàlla li xew nii neex na waaye liy ñëw nii yàlla ko dax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu